أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di sant yàlla sunu borom di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wassalaam di ñëwaat ak yéen nag ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri ñu tolloon fii nag ci buntu mu ñeenteel bi ci bërëb yi sëriñ bi nekkoon te mooy gànnaar nag ba mu fa demee fa mu njëkk a wàcc mooy Adabaay nag kon mooy juróom fukkeelu dëkk ak ñaar ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon kon bi nga xam ne sëriñ bi àgg na foofu ca gànnaar fa mu njëkk a wàcc mooy pàkk bi nga xam ne moom la ñuy woowee Adabaay nga xam ne mi ngi ci wetu Moréan doon it foo xam ne xaw naa jege fi Cheikh Sidiye nekk Cheikh Sidiye mi nga xam ne ci ndigalam la sëriñ bi wàcce foofu ak ka nga xam ne moom la àndaloon moom sëriñ bi ñu koy wax Cheikhuna ci dammu xaagi maanaam Cheikhuna lañ koy wax moom la sëriñ bi àndaloon ak ñenn ci taalibe yi nga xam ne ñoo yoroon bagage yi ñoo yoon woon bagage yi waaye sëriñ bi nag daal di koy sax dafa daal di jógewaat ñëw ci bërëb bi nga xam ne fi la Cheikh Sidiye nekkoon muy Tindu Moxsin kon Tindu Moxsin mooy juróom fukkeelu dëkk ak ñett ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon Tindu Moxsin kooku nag fi la sëriñ bi ñëw fekk si Cheikh Sidiye am mbégte loolu ci ñëwug sëriñ bi foofu daa di doxee nag moom doxin wu am solo maanaam daa di rafetal daal ak rafetal daat koy jëmale ci sëriñ bi lu man daal maanaam ci teraanga mu defal ko sëriñ bi foofu it ci Tindu Moxsin fa la ñenn ci taalib yi tàmbali di ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare bokk na ci ña ko njëkk a siyaare foofu ci mag ñi sëñ Babou Guèye wax nañu ne bi mu ñëwee dafa andi ay addi yu bare bare nga xam ne sëñ bi da ko séddalewaat ñi nga xam ne ñoo dëkkee woon ci bërëb boobu di Tindu Moxsin ak ña fa jege moo tax kenn ci naar yi di wax bayit bi naan ma baabu mooy caabiw yiw fa gànnaar ci dëkk bii di Tindu Moxsin moom day ku ñu wattu la maanaam ku yàlla musal la daal maanaam ci sawara loolu xewal yi mu andi woon moo taxoon mu defoon bayit boobu ba tey ci Tindu Moxsin googu fa la xew-xew boobu amee woon nga xam ne maanaam avant xew-xew bi am sëriñ bi ci la binde woon bayit yii te mooy ñetti bayit yii ba mu ko bindee mu jox ko ku ñuy wax naaji nga xam daal naaji ci moom la xew-xew bi amee ci moom la jaare bi ñetti bayit yi nag mooy lii sëriñ bi da ciy wax ne lu mel ne seytaane ak lor ñooñu duñ ma jublu waaw buñ ma jublu duñ ma mënal dara daal amun ci man doole muy seytaane ak lépp loo xam ne lor la yàlla sama borom ak yonente bi mu tànn yàlla na yàlla def salaatu wasalaam ci moom ñooy sama xarit ñooy sama soppe te it waaw maanaam yàlla mooy sama borom yonente bi nga xam ne moom la tànn di yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama xarit mooy sama soppe te it bëggul ma am lenn lu may lor waaw te it mi ngi may wutal ci yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne dafa may bëggal rek maanaam sama mbégte rek lay sàkku moom la may sàkkul ci yàlla ñetti béyd yooyu la sëriñ bi jox naaji waaw am naaw la nga xam ne moom daal la ko taxaw na jóg daal mooy faat sëriñ bi jox ko ñetti béyd yooyu ne ko dee ko jàng suba ak ngoon ànd ak suurtu yaasin loolu nag mooy bi nga xamee ne naa ji ñëw na daal di wan sëñ bi ne daal da ko daal di wane ne moom daa bëgg sëñ bi daa bëgg a jébbalu sëriñ bi nangul ko loolu waaye ndeke woo moom la mu nar ci biiram daal maanaam mooy safaanu la mu wax ndax demee ne daal dafa bëgg a saxeel sëñ bi waaye nag yàlla daal di wut dogal bëgg-bëggam boobu nga xam ne moom la bëggoon a def daa mujj échec waaye booy xool naa ji day mel ne maanaam béy di daal maanaam taxul daal mu comprendre ko wala boog xaj na xam na li ci sëñ bi wax waaye dafa weddi loolu maanaam nanguwu ko gëm daal doon koo xam ne nit ku waru la ba tax mu daal di jug jéem a wéyal loolu nga xam ne mooy lim bëggoon a def mooy di jéem a fexeel sëñ bi waaye nag ba mu jugee di ko defit ngir ñàkk gëm ngir weddit taxul mu am njëriñ lam bëggoon amu ko
kon ci guddi googu nga xam ne ci la sëriñ bi fanaane ci xayma boobu nga xam ne dañ koo taxawaloon maanaam dañ koo sampoon ci guddi googu la xew-xew boobu am xew-xew boobu nga xam ne moo jaaxal ñëpp nga xam ne bu dul woon sëñ Amadou Fall Ndattu mi ak sëñ Amadou Fall Ndattu mi nga xam ne moom daraan yéex a tëdd maanaam daraan nekk ci jàkka ji ak sëñ Maama Lamine Ñang nga xam ne moom nit la woon ku farlu nga xam ne ñoom ñoo daal di gaaw bañ ko gisee gis loolu xew ca lañ daal di ñëw daal di fexe rek ba la mu bëggoon daal di wul am niñ ko waxee daal di moom naa ji dafa bocc ci jaas yi ji mu yoroon daal di tiim sëñ bi fekk sëñ bi mi ngi ci biir xayma bi mel ni lu toog noonu maanaam daal sëñ bi daal mi ngi ci biir xayma bi léegi nag moom ci biir lëndëm gi mu summeeku daf yaramu neen bocc ci jaas yi daal di tiim sëñ bi yàlla def nag ñoom ñaar ñii ñu gis ko ci lañ daal di gaaw ñëw rek daat koy génne ci biti kon noonu la xew-xew boobu amee ci tund Muxsin nga xam ne sëñ moom daal di wut xayoku maanaam daal di wut xayantiku ci moom gannaaw boo xam ne comme noonu ma ko waxee daan nañ koy teg loxoom waaye ne sëriñ bi def da koo jéggal wut dara ci teraanga daat ko koy jox daat koy digal ne ko mën naa dellu gannaaw boo xam ne lii am na nag gannaaw bu lii jàllee ci ba mu am ab diir bu yàgg-yàgg ba mu amaat ay ati at ci la daal di ñëwaat njaareem moom naa ji mi bi nga xam ne sëriñ bi gis na ko la mu ko wax dana ko yow borom jaasi ji moom daal di tontu na ko déedéet da ngay wax borom xamte gi rek maanaam loolu la mu bëggoon a junj foofu mooy day woon sëñ bi ne ko boobu damaa doonoon rek ku taqaliko ak sama sago moo taxoon may def loolu ma doon def waaye sëñ bi daal di ree daal di maanaam daal di jëflante waat ak moom na mu jëflante woon ak moom ci bu njëkk mooy yëkkati waat teraanga daal ko jox kon loolu mooy li nga xam ne xew na foofu ci tindu Muxsin fii nag bunt bi dañ fi wax ba tey sëriñ bi delluwaat gu mu delluwaat ci adabaay kon bi nga xamee ne mi ngi foofu ci tindu Muxsin ci Cheikh Sidiye comme noonu mu ko waxee waaye Cheikh Sidiye moom aadaam mooy di toxoo ko toxuwaat rek jóge fii demaat fii ngir xool foo xam ne rek la mu yor ci jur danañ fa mën di maanaam daal moom danañ fa mën di sàmm maanaam seenug jur gi danañ fa mën di lekk foo xam day am ñax noonu la doon def na ko lu mat ñeenti weer nga xam ne sëñ bi fu mu jëm rek sëñ bi day ànd ak moom loolu nag moo tax sëriñ bi daal di maanaam dogal ngant Cheikh Sidiye maanaam daal di sàkku ci moom daal ne ko daa bëgg a delluwaat adubaay ndax doxin woowu muy dox moom da ko miinut sëñ bi maanaam loolu daal du aadaam waaw ndax ñoom la ñu xam mooy toog ci benn bërëb waaw loolu nag moo tax sëñ bi bind lettre Cheikh Sidiye di ko ci dogal ngant di sàkku ci moom daal mu d'accord ak moom maanaam mu dëppoog moom ci man koo bàyyi mu dellu adubaay lettre bi ko sëñ bindoon ci yooyu jamono mi ngi nii lettre bi mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu na nekk ci sa xam-xam bu tedd yow Cheikh Sidiye ne daal am na lu des ci liñ doon waxtaan bi ci guddi waxtaan biñ doon amale bi ci guddi am na lu ca des loolu nag mooy sama jóge fii di tund Muxsin dem daal di delluwaat fa nga xam ne mooy adabaay man fa nekk ba yàlla di dogal ak ubbeeku daal ci samay mbir waaw ak ubbeeku daal ci mbir yi ndax sama ñàkk a def loolu maanaam toog fi nga xam ne mooy tindu Muxsin ci sabat loolu dama ci loroo waaw te sama dellu foofu ci adubaay nekk fa ngërëmul yàlla ak mbégteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ak njariñul julli ñu góone ak julli jigéen ñi loolu daal mi ngi ci lu dul benn sikki sàkka li nga xam ne nag mooy li am ci sama diggante ak nasaraan yi yàlla sama boroom moo may noflaayal ci xacconte gi ñi xacconteeg man maanaam su ma bëggee def lii ñu ne du loolu su ma jëmee fii ñu jëm fee waaw noonu gi ñu may noonu daal ak jéem gi ñu may jéem a fexeel ak di jéem a xacconteeg man suñ boroom dana ma noflaayal ci loolu maanaam yàlla moo may noflaayal ci loolu te na nga xam ne li nga xam ne nii moo jàlloon ci ni ma doon doxee yow daal di ànd ak yow foo jëm rek ma jëm fa loolu dara waralu ko loolu rek sama muñ gu rafet maa damaa mën a muñ rek ak it
ma am ay teggin ci sama diggante ak yow waaye bu du doon loolu kon maanaam adabaay ga nga xam ne fa laa njëkkoon a wàcc foofee rek laay toog mooy ba ma fa ñëwee ànd ak Seexuna ci yoon wu jëkko foofu kon laay toog waaw kon daal sama mën a muñ ko rafet ak sama tegginu ak yow loolu rek moo waral may ànd ak yow foo wëndeelu moo wëndeelu ko waaye nag kon tey jii nag nga xam ne ci laa la bind lettre bi na nga gërëmloo sa borom na nga dugal mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga jëriñ jullit ñi góor ñi ak jullit ñi jigéen ñi ci def lii ma la wax te mooy ànd ak man ci li nga xam ne moom laa sàkku ci yow te mooy bàyyiwaat ma jox ma ndigal rek maanaam ma delluwaat fa nga xam ne mooy adabaay ndax waxoon naa la ci jàll bi mu lettre bi ne la loolu mooy ngërëmloo yàlla mooy bégal yonent bi tey mooy njëriñu jullit ñi góor ak jullit ñi jigéen kon nag fexeel ba wut ngërëmul yàlla ci bàyyi ma dellu adabaay fexeel ba yonent bi bëgg fexeel ba jullit ñëpp mën a jariñu te mooy nga bàyyi ma rek ma delluwaat adabaay nga xam ne kon loolu mooy lettre bi nga xam ne sëñ bind na ko Cheikh Sidiya ci boobu jamono bi nga xamee ne nag kon foofu la lettre bi yam jeexal ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ bi nag daal di taqalikoo ak Cheikh Sidiya gannaaw lettre bi nga xam ne bind na ko daal di maslaak moom bi muy taqaliko maanaam mu mel ne daal nag lu tooñanteeg moom ci béy yi nga xam ne naar yi dañ ko daan faral di wax nooy te mooy su fekkoon ne man maay suwaa man maay tànn kon du ñu taqaliko waaye nag maanaam addina moom mënee suta suwaak moom maanaam da ngay tànn lii addina ñëw daal di seet la ko soob mu daat koy def waaw bi nga xamee ne Cheikh Sidi wax ne lii sëñ bi daat koy tontu na ko waaw moom day mënee suta am suwaa ak mu ñax maanaam li mu ko bëgg a wax mooy yéen li ngeen di sàkku di ko wut mooy fu seenug jur man di lekk ak yu mel noonu fu seenug jur man di fare waaw te man nag loolu man taxumaa jukk moo tax nag kon ñaari suwaay yi daa bokkut yow léegi nga tànn man nag loolu man tànnuma ko kon noonu la sëriñ bi delloo adabaay ak am fa ab diir ba nam jógee adabaay daal di ñëw nag fi nga xam ne mooy maanaam Sarsara kon Sarsara mooy juróom fukkeelu dëkk ak ñeent ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na ko ci gànnaar kon sëriñ bi noonu la nekk Sarsara waaye diir bi nga xam ne nekk na ko Sarsara nag ñi nga xamee ne dañ daan ñëw di ko siyaar si ci lañ ñëwee nag di ko siyaar si waaw maa ñu bari di fa ñëw di ko siyaar si ngir di barkeelu ci gis ñu gis sëñ bi rek nga xam ne ci gis gi ci leen seeni bàkkaar di raxasoo ba set foofu ci Sarsaraat ci la sëñ bi gise yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne da ko gis yàq satan ci ak yeewu du nelaw du gënt yonent bi jox ko wirdu maxuus foofu ci Sarsara fala lenn ci ansaar yi maanaam lenn ci ay naar ay giiri naar ci lañ ñëw jaayanteeg sëriñ bi nga xam ne ñoom ci waa daymaan lañu bokk loolu moo tax sëriñ bi di wax ci bayit bii ne sama cant mi ngi jëm ci yàlla mi nga xam ne sama lépp ci moom la mujj waaw sama lépp ci moom lay dallu yàlla mi nga xam ne gërëm naa ko yàlla mi nga xam ne maa ngi koy gërëm te du ma ko mere benn yoon fa nga xam ne falaa nekkoon ca Sarsara loxoo ridan doona suxtin inda Sarsara waaw moom laay tagg moom laay gërëm te du ma ànd ak merte ci li may def benn yoon loolu nag maa ngi koy def ci jamono bi nga xam ne sun borom andil na ma ci waa daymaan ñoo xam ne samay taalibe la ñu ñoo may jàppale daal ci lu baax li ma nekk sama lépp yàllaa ko moom fa bërëb yooyu nga xam ne ay teen nga fa te nekk teeni teraanga nga xam ne foofu yi la ñu bàyyi ko daal di dellu fa nga xam ne fa la ñu jëmoon waaw te it ci bërëb boobu nga xam ne mooy Sarsaraat ñu baree bari ñëwoon nañ fa doon ko siyaare te la continuer day wax ne mbooloo mi nga xam ne ñëwoon nañ di ma siyaare fa Sarsara ñooñu day yàlla defal na leen ñu taqale ko ay bakkaar àddina ak àllaaxira kon sëriñ bi weeru koor woowu Sarsara la ko woore ba ni weeru koor wi jeexee waaw Sarsara la ko woore continuer nekk fa ba ni mu fa jógee ñëw biirul xayr nag mooy juróom fukkeelu dëkk ak juróom ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon dañu ko wax biirul xayr dañ ko wax jaraar yi foofu it ak gàdd la goo xam ne
dañ ko daan askanal ci al alawiyin ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo fa dëkkoon. waaye sëriñ bi ci ni mu mënee gaan nga gu rafet gaan nga gu barkeel moo tax mu daal di soppi turu jaraar yi daal di koy tudde biirul xayr mooy teenu yiw. moo tax gis nga muy wax ci béytim bi daane xat jaani suulu min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jaraari. waaw la ma doon sàkku di ko ñaan sama borom loole ñëwal na ma te du jaagante benn yoon rek la ma dikkal na ma dikkalaat ma la ma ko doon ñaan la ma ko doon sàkku muy sama soxla yàlla jox na ma ko ay yoon rawatina sax bi nga xamee ne maa ngi ci bërëb bii di biirul xayri te aw turam ci cosaan mooy jaraari. hamdi wa shukri li rabbin qaadali minanan fi sirri wal jahri majbulan li abraari. waaw kon gis nga ba ni xasida ga jeex lii xaada yumna sihaabil mustafa maliki wa kaana li laa yurini charra fujjaari shukri li baaqin qadimin qad xama qibali an kulli suuin bi faydin minhu li jaari. kon foofu mooy jaraar yi nga xam ne ci biir xasida ci biir béy di gis nga turu jaraar yi ñëw na ci ak biirul xayr comme noonu ma ko waxee. beneen dëkk bi ci topp mooy biir bekke yi foofu mooy juróom fukkeelu dëkk ak juróom benn ci dëkk yi sëriñ bi wàccoon ci gànnaar. kon bi sëriñ bi jugee jaraar yi googu di biirul xayri ci la ñëw fi ñuy wax maanaam sa'watul ma. waaw sa'watul ma nag mooy xumaag nañ ko wax ci kanam. foofu ab bërëb la woon boo xam ne nii giir gu ñuy wax taakunaant ñoom ñoo ko moomoon waaye ci jamono jiñ toll nii bërëb la bu ràpp. waaw maanaam bërëb bi ñu toll te mooy bébek yi bërëb la boo xam ne nii giir gu tudd taakunaant ñoom ñoo fa dëkkewoon maanaam ñoom ñoo ko moomoon waaye ci jamono jiñ toll nii moom dafa ràpp bërëb la bu ràpp daal amul kenn ku fa ne. wax nañ ne nag bi sëriñ bi dem xumaag taxaw na fa daal maanaam am na fa benn bis waaw am na fa benn bis xam naa wàcc na fa daal ab diir daal di continuer dem maanaam fa nga xam ne mooy xumaag. bërëb bi ko juróom fukkeel ak juróom-ñaar ci bërëb bi sëriñ bi nekkoon ci gànnaar mooy Tan'imir ak Yadda yi. foofu nag ñaari bërëb yi nag ay bërëb lañ yoo xam ne daal moom ci gëstu yi ñu def wax nañu ne sëriñ bi wàcc na fa wala jaar na fa waaye nag amuñu daal ay information yoo xam ne nii romb na loolu moo wax maanaam daal waxuñ ne am na fa benn bis wala def na fa lii wala moom daal liñ ci xam daal mooy sëriñ bi jaar na fa rek mooy Tan'imir gi ak Yadda yi ci bërëb yooyu nga xam ne mooy bërëb bi gànnaar yi. kon beneen bërëb bi ko juróom fukkeel ak juróom-ñett mooy Aftuut waaw Aftuut nag wax nañ ne xar baax gu yéeme amoon na fa niñ ko waxee ndox da doon ball ci loxo yi sëriñ bi maanaam ci baaraam yi sëriñ bi. loolu nag ni xasse bi demee mooy ab laaj boo xam ne kenn ci mbooloo mi teewoon da ko laajoon sëñ bi fekk sëñ bi da leen a jox kaas yoo xam ne daal dañ caa xelli soow ay kaas yu def soow waaw wax leen ne leen naan leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci doon naan léegi am ku ko laaj nag ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci téere siire yi dañuy wax ne dafa am ndox mu doon balle ci loxoom léegi nag ndox man naka la doon balle ci loxoom bi ñu ko laajee sëriñ bi daal di yëkkati ñaari loxo yi daal ne ko nii la doon def waaye bi muy wax ni nii la doon def nag ndox ma tàmbali di balle ci loxo yi sëriñ bi xam nga loolu kon maanaam xar baax la bu yéemee loolu nag mi ngi amoon ci Aftuut dëkk boobu di Aftuut. ba tey fi nga xam ne mooy Sa'watul Maata mooy xumaag mooy juróom fukkeelu dëkk ak juróom-ñeent ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon wala fii ñoo koy wax xumaag. kon ci ginnaaw loolu lépp at moomu nga xam ne mooy Baksasin tolloog 1322 nga xam ne sëñ bi jóge na ci bërëb bi mu nekkoon delluwaat ci beneen bërëb comme noonu rek nga xam ne noonu la doon def jóge fii demaat fii jóge fi dem fii ci la sëriñ bi nag daal di maanaam sanc bërëb bii nga xam ne mook Dagana
doxu bis la daal maanaam boo fa jóge woon di dem Dagana wala nga jóge Dagana di fa dem da nga dox lu mat bis comme ni ñu xamee sëriñ bi rek mbiram ak taalibe yi ko toppoon seen mbir dañuy gis ne dox gi muy dox ànd ak ñoom jëm ci yàlla dox lay doon koo xam ne du taxaw benn yoon saa bu nekk rek day dox doxin wu gaaw mel nag melax moo xam ci biir àll bi la wala ci taax yi la wala fu mu mën a nekk ci béréb yi mu nekkoon. loolu nag tax na bi nga xam ne sëriñ bi nekk na fii ab diir ak ñooñu mu àndaloon muy taalibe yi ci atum baksasin nag ci la mbir mu yéeme am waaw maanaam ci la xar baax bu yéeme am loolu nag mi ngi nekkoon ci genn guddi ci guddi weeru gàmm maanaam weeru gàmm la woon ci guddi ci maanaam ci guddi weeru gàmm daal wala boog weeru rakki gàmm ak guddi la woon daal ci guddi yooyu ci atum ama jaksasin te muy 1323 loolu nag dañoo wax ne dafa am lu ko gaaroon ci tànkam waaw nga xam daal la ko coo gaar métti na métti waaye ko xam tax na daal mbokk taalibe yi fa ne woon ñëpp dañoo jaaxle ci guddi gi ba amu ci kenn ku jaar ci nelaw waaw ñu wax ne ndox suuf moo ko laaloon ci tànkam mbir ma nag na mu dem jëmi xissa bi nag na mu tëddee mooy sëriñ bi dafa wax ne sun borom daf ko wan balaa goo xam ne nar na ko wàcce moom yàlla ci taalibe sëriñ bi te balaa boobu nag su wàccee ñoom ñëpp dañuy faatu daal di leerali sëñ bi li waral mu bëgg a wàcce balaa boobu ci taalibe yi ndax daf ko wax ne ko ginnaaw seen sëriñ bii di sëñ Tuubaa am na ay maqaama yu kawe nag fa yàlla te maqaama yooyu mu am fa yàlla nag moo tax yàlla yëkkati ko ba tax mu tiim ak maasam gépp ginnaaw loolu am na ne kon il faut que suñu borom la leen di natt ñoom taalibe yi nattoo leen balaa boo xam ne spécial lay doon bu nga xam ne day wàcc ci maanaam ci seen kaw ci ñoom taalibe yi bi nga xam ne sëriñ bi nag yàlla xamal na ko lii sëriñ bi daa sàkku ci boroomam ne ko daal dama bëggoon nag maanaam nga yan ma ko rek su ko defee man ma yenul leen ko su fekkee loolu mën naa ne yàlla nangul ko loolu daal di ànd ak moom ci loolu moo tax nag loolu yi nga xam ne xewoon na ci guddi googu mooy ndox suuf googu ko laaloon daat koy laal nga xam ne ba loola amee ci guddi ga wax nañ ne ba nga xamee ne ndox suuf laal na sëriñ bi ci tànkam sëriñ bi dafa daanu ku ñu wax sëñ Mor Xari Ñang moom moo ko yëkkati yóbbu ko ca xayma ba sëriñ bi nekk ci loolu nekk ci di jàngoon rek loolu ak mitit woowu ci biir guddi gépp nga xam ne daal diiru guddi gi lépp daal noonu la sëriñ bi nekkee ba ñu xëyee suñu borom daal di def tawfeex yëfee daal di fay jaare mitit wa daal fay jaare daal di jax tàkk ci moom sëriñ bi nag daal leen di leeral li nga xam ne moom laa wax léegi te mooy maanaam jëmmi sabab loolu nga xam ne am na waaw kon xam naa incha allah ñu yemale foofu band bi ba yeneen ñi ñëw ñu àggale ko yàlla na yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu